Chers internautes, chers téléspectateurs de la télévision Kabir TV, bonjour et bienvenue dans votre émission Kabir matinale. Une émission qui vous réveille chaque matin en douceur, mais une émission qui vous donne l'utile et l'agréable. mbokk yi xarit yi nuyu na leen baax a baax fii si télévision Kabir TV saa su nekk ni ñu koy defee di ko ànd ak yéen di farañ fàcceele xibaar yi fi gën a fasante ko rawatina si yéenekaay yi di leen di digtal nag xibaar yëpp yoo xamante ni dafay aju rek si national international rawatina fii suñu biir réew rawatina it li nga xam ne moom rek campagne législative bi nga xamante ni moom leen daal di dëgg man boobu ba léegi campagne bi door na. Campagne de violence yi fépp foo sànni mbatt mu tàkk ku jégi ak ñi nga xamante ni moom moo di rek nguur gi ñu ngi jàmmarloo si terrain yeeg fépp foo xamante la ñuy daje si bërëbu li nga xamante rek campagne yi moo tax ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen koy farañ fàcc bu baax a baax di nuyu le PDG ki moo di Kabir Sène ñu ko jaajëfal ak toute l'équipe groupe ki moo di groupe Kabir matinal wala boo Kabir TV ñaan leen jàmm ak salaam ñu wax leen un très bon mercredi et une très belle journée aussi di ko souhaiter ñëpp mais aussi di ziar nag ñi nga xamante ni moom moo di rek suñu xarit généraux yi ziar leen ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla yëkkati leen fa yëkkati yeggul ñi tawat ne si kër yi ne si hôpitaux yi yàlla yàlla fag seen bopp bu baax a baax noonu lañ koy defee di ñaanal ñi xam ñoo nekk maison de la décoration yàlla yàlla génne fa ak yàlla sa jàmm ak salaam mbokk yi suñu yaay ne si marché yi suñu papa yi suñu rakk yi ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu di daw di ut li ñu yóbbu seen kër yàlla nañ ko yàlla yombalal bu baax a baax a baax safaru taxi safaru kalando safaru biis yi ñi nga xam ne mooy jakarta maan yi watiir yi ak képp koo xam ne yaa ngi yore luy transporté rek ñu ngi lay ñaanal yàlla nga daw ndànk dal ndànk xam ne daw ndànk taxuta bañ a yegg fa nga jëm mbokk yi nañ dalal xol yi laabal xol yi voilà on va accélérer les informations avec l'observateur daal di koy tàmbale na fi xam moo di rek diwaanu l'observateur mi nga xamante ni daal dinay aju nag si anam yu bëri ngir nag ñu amal li nga xam ne moom rek rawatina campagne bi ñu dëgmal kii di président de la république ancien président de la république muy Macky Sall législatif 2024 Macky un retour incerne la ko daal di tuddee gis nga ñu gis si xar mu njëkk bi nataalu Macky Sall mu nga nara di wàcc si oto bi gis Ahmed Ndoye sous mandat dépôt le policier déféré aujourd'hui moom Ahmed Ndoye dégg nga li ñuy wax si ay mbiram ay fa yoo xamante ni mu ngoo ko ay révélation sur les 13 milliards francs CFA le PASTEF qui bloque la relance de chemin de fer moom la ñu daal di xamle nee nag ñii di wax Pastef dañoo bloqué lii di rek mooy chemin de fer bi teg nañ ko si xar bu njëkk bi noonu gis nga ambulance publique Amadou Ba les li nga xam ne rek les manques moom la ko daal di tuddi Amadou Ba les mensonges moom la ñëw gis nga fi enquête sur une stratégie politique en jeu descendre la menace Sonko et l'épreuve des élections législatives moom mi nga xamante Amadou Ba daal dinañuy moom tamit def si xët mu njëkk bi lii di ab nataalam ba tey juge aujourd'hui Bougane en jeu d'un procès déceptif gis nga les gens risquent qui couler li nga xam ne moom rek kii di Bougane Gueye fekk bokk fii di gëm sa bopp ndiki tey rek moom tamit le 30 bi lañ waxoon lañ koy daal di atte incha allah ndiki tey dinañ ko daal di juger ngir nag ñu xam fan la wanatu di mujjee ak ay gëtam immersion boo xamante ni impression dans la vie des femmes qui ont opté pour la célibat définitif da ngeen mbokk yi gis nga lii di soxna yi nag ñoom ñi nga xamante ni gis nga nataalam ñu ngi ko teg noonu mu sëgg daal di sëngeen
waaw moom nag dafa nar a dee rek si li nga xam moo di célibataire yal na ko yàlla yërëm. Gis nga ba tey si xët bu njëkk bi l'histoire ki nga xam moo di rek l'histoire de four de la collection de 16 ans qui a suivi son petit ami marié d'une condamnation de plus de 10 ans. loolu de bëri na gaay. Un père de famille poursuivi pour vol suivi de grossesse sur un jeune fille de 13 ans. ay waay samba loolu daal te neexatina mu nekk loo xamante ni vraiment l'observateur bi moo ko daal di xamle si yenn kaay bi mu nekk lu rëy rëy moom na ko affiché noonu. bu ñu jógee foofu si li nga xam ne moom moo di rek yéenekaay boobu dañuy daal di addu si beneen yéenekaay boo xamante ne nii moom tamit daal dinay farañ fàcce mbir mu ñu mel muy Walf Quotidien. Walf Quotidien daal di ñëw le PDG de Walf rend visite au LARD. gis nga ñëw na nag rendre visite ñi nga xam ne moom moo di rek kii di waa gëm sa bopp naaw ñu ne waaw gis nga waa gëm sa bopp la ñëw rendre visite à la prison de Tamba. moom mi nga xamante moom moo di rek DG bu Walf Quotidien ñëw na nag seet si rendre si visite ki nga xam ne moo di rek Bougane Gueye Dany fële sa Tambacounda. Maître Cheikh Niass plainte de libération de Bougane Gueye moom mi nga xam ne moom moo di rek Cheikh Niass mu ngi demandé lii di rek libération bu Bougane Gueye Dany. ba tey si l'Observateur 100 milliards dans un compte d'une particulière moom la ko daal di tuddee. gis nga ki nga la Abdoul Mbaye démolit un mensonge policier mu ngoog mu nekk loo xamante ni vraiment saa su nekk rek kenn ku nekk si libération yi ñoom tamit ñu ngi bëgg a andi ay mbir. libération ñëw na moom tamit daal di ñëw indi benn rek benn audit interne li nga xam moo di une instruction Pasteur de Dakar. fële sa instruction Pasteur de Dakar gis li nga xam moo di rek ay def yoo xamante ni ñu gën a taxaw sa porte ba. gis nga kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom tamit fële sa tukki bi mu daal di tukki woon ñu gis ko mook fële sa Arabie Saoudi. ñu gis lex nga xamante rek ay waxtaan yoo xamante ni amal na ko ak le président ba nga xamante ni moom la daal di féetoo ko. L'hôpital de Richard Toll bloque en pleine nuit. loolu moom yéeme na fu nga xewee fële sa diwaanu Richard Toll. nag gis ngeen hôpital ba lañ sa wax. Le Soleil daal di ñëw barrage daal di prend l'unité serviteur waaye ñëw si xamante rek plan de financière ak de la santé et de mère et de l'enfant la ko daal di tuddee. mu ñëw l'état à la recherche de 350 milliards francs CFA moom la xam ne nee na nag l'état mu ngi koy daal di wër. bu ñu jógee foofu ñu daal di nag addu si li nga xam ne moom rek si beneen yéenekaay ngir gën ko farañ fàcceer ñi nga xam ne askan gi boobu nag enquête la ñuy daal di addu. enquête ñëw si législative investisseur des personnes vivant pour un habitants noonu la ko tuddee ou bien des candidats yoo xamante ni daal di amal si yooyu. waaye gis nga vers une assemblée plus inclusif la ko ñëw na si xat bu njëkk bi daal di fay amal. waaye tamit kii di Amadou Ba dégage sur responsabilité ak yeneen yu si aju. voilà Marème Sila Kane une voix pour les femmes moom tamit gis nga jigéen ñi lay kaddu ñaan seen kaddu ngir nag majorité moom tamit. voilà Casa Sport la vie loin de ses terrains moom la ko daal tuddee ñoom waa Casa Sport nag gis nga kii di waa Quotidien ñëw na si xët bu njëkk bi daal di fay def li nga xamante moom moo di rek seeni nataal.
bu ñu fa jógee dañuy dem si beneen yéenekaay ngir farañ fàcce mbokk yi internet yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax à travers la télévision xiiwal matinal bu ñu fa jógee gis nga dañuy ñëw rek si rawatina info bi nga xamante moom moo di rek Ralinfo nag gis nga législatif 2024 la daal di indi Macky Sall s'assure sa date de retour ngoo ko jàll na si addu bëri def xar bu njëkk bi si li nga xam moo di rek wàllub nataalam def page 6 indi na si ay yaatal bu baax a baax groupe de mandat compagnie voilà mu ngi noonu de l'état gis nga Pikine Incrolo Lamine Dia gis nga li nga xam moo di équipe bi nga xamante ne moom moo di en 2 saisons yoo xamante ni mën nañ ko amal moom mi nga xamante ne moom moo di ASC Pikine li nga xamante moom moo di ay 2 saisons yoo xam ne daal nañ fay jóge ko liñ si wax yëpp coach bi delsi na si bu baax a baax coach bi nga xamante moom moo di bu rek kii di ASC Pikine bu ñu fa bu ñu fa jógee mbokk yi dañuy rek jubali fi nga xam ne moom moo di rek watina la DPS ñëw si Bougane pourrait rester encore une semaine en prison le temps du d'hiver moom nag gis nga Bougane nee na maanaam sàkku ngir gën a nekk si kaso bi waaye xam nga loolu waxul politicien la ba tey campagne de Sonko la coalition Takku Wallu dénonce ce sorti bi nga xamante ni Sonko daal dina koy def ñu ngi koy ŋàññeek ña sa ajo yooyu yëpp nag mu nekk ay fait waaye gis nga bu ñu ñëwee ba léegi rek si exclusif moom tamit ñëw na si li nga xam ne moom moo di aventeur risque vers Pastef ñëw si nag ay nit ñoo xamante ni gis nga def na fii seen ndomb tànk kii kan Alioune Sarr kii si des Ibrahima Baba Sall ñu gis fekk moo di rek Songe Diouf ak Saliou Samb Ousmane Omar Cissé ak Fally Seck ak ki nga xamante ne moom moo di rek Tafsir Gueye ak Cheikh Issa Sall ki kan la di aussi ki nga xam ne moom moo di rek Gallo Ba ak Thierno Diagne waaye ki nga xam ne moom moo di rek Mame Boye Diao ak kii di Samba Ndiaye ñoom seen nataal ñu ngi foofu ñu ngi fi xët mu njëkk bi waaye gis nga def fi Sonko ak ki moo di Karim Wade woo takku Wallu ñoom tamit et c'est premier jour de campagne ñëw nañ si bu baax a baax muy premier jour de campagne bu Takku Wallu ñoom tamit gis nga rek takku nañ bu baax a baax fas yéene jàmmaarloo ak ñi nga xam ne moom di waa kujje gi mu nekk nag loo xamante ni vraiment lu nara jongante gu nara rëy la ndax nag ñoom ñëpp kenn ku nekk pare nga pour def li nga xam moo di rek ay maanaam sa élection gën a neex Rewmi Sport daal di ñëw si élimination bi nga xamante ni muy CAN 2025 gaynde yi nag gis ngeen les lions et les étalons s'affrontation à Bamako pour la première place du groupe mu ngoog ñoom nag première place du groupe bi moom la ñuy daal di bëgg moom lañu bëgg a yóotu ba ne ko ŋànk seen loxo ngir nag nga xam ne ñu ko bokk ak kenn tournoi UFAO A-U17 loolu nag gis nga le Sénégal affronte la Guinée-Bissau en demi-finale mu nekk na loo xamante ni lu am solo la moom Rewmi Quotidien moo ñu ko xamle bu baax a baax ngir nag ñu mën a rek affronter ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa ku jégoogu mbokk yi lii moo nekkoon seen émission Kabir matinal ñu ne ko doon faram fàcceel bu baax a baax sur la télévision Kabir TV di ko ànd ak mbokk ñëpp di leen koy di